bayti bon c'est bi jërëjëf parce que waxuñ alfaydatu saaniyatu mooy alfaydatu saani nga xam ne kon ñi ràbb ñi ngi ci benn niveau daal man xaw ma ko am nañu koy wax am nañu wax faydul jaari def ko mouvement te bàyyi moo doon ñaanal waa kanu ne seen may yàlla moom dog ba xaw ma dari faydul jaari am ñu ne faydul jaari ñoom la du ma ku sawar lool ci benke ñenke yi ñenn ñi créé léegi ndax li ma gëm te aw ma ci werante mooy lu mu yàgg-yàgg yëpp dina seey mu des dëgg waaw parce que itam quand même bëkk dem boo njaay la fi bàyyi fàddu te moom dafa ne woon bu fàddoo baqitu bi ahyaal yawmi liqaayi su may fàddu rek des fi di dund ci yonent bi ba bés penc lii moo ko tabax kenn tabaxu ko nee na nag bi sirril muqaffa laa yuhaddu binaa yi waaw ci mbootam yonent Yàlla Muhammad li ma tabax kenn du ko màbb yan yi nag façon màbb la franchement parlant moo tax nag man mënuma ci kii bu mu amoon taalube bu dee benn sax danaa ko oo aaye ko mais amuma taalube heureusement mais nag xam naa ne ñëpp xam nañ li bàyyi nekkoon bu kenn nax sa bopp de en tout cas déet moom déet xam nga saani dafa soxla maanaam ñu pare ci awal n'est-ce pas ah waaw xam nga bàyyi ca koosi fa anil nii ya rabbi min bahri taaha faydatan summa faydatan bi tawaali ca koosi yàlla nag ma may ci géej gaa moom xaqiqal muhammadiya fayda après fayda ñuy tegaloo rek comme ni douche yi di dalee di ñëw di dal géej la wax géej douche xam nga géej douche bi dem mooy bi ñëwoon rek wala deux amu fa maanaa di waaw loolu nag ko waaw loolu moom ku ko waxoon man dinaa xam lu ma lay tontu su fekkee ne ku ndaw nga xam ne man xam naa ne moom ku ndaw nga mun naa la kii damay wax yaa mun a fenn boo dee ku mag nag ma romb la fa dem parce que Baye waaw jeexut Baye moom jeexut moom. maanaam bi ngay tudd ci Seydi Ali Xawasi. dafa am loo nga ne ponkal la woon nga ne sëgg làggi la wala siggi làggi. siggi làggi non ci olof la rek dama foog ne siggi làgga ñun ci Saalum loolu la ñuy wax am siggi làgga. xam nga boo ko teg làggi maanaam aaraj. maanaam xolof yooyu. daf ñu itteel. ah d'accord. baat yoo waxee ke rek na xolof bu gën a xóotee rek. ñun ñu xóot la ñuy jàng xam nga bàyyi wax nañu ne maqamatul Hariri bi ñuy jàng ñun ñëpp di ko firi baat par baat nee na ceerul vocabulaire langue arabe yi mi ngi ci téere boobu tu te rends compte que nga xam ne mën nga ceeru langue arabe bi xam nga lu muy firi ci sa loxo xam nga déjà richesse bu doy waar te ñëpp ku jàng foofu rek xam nga ko waaw surtout ñi am kii yi fexe ba mu tasaaroo rek xam nga am na mbokk moo xam ne dégg naa mu ngi nekk ci Gambie moom bu yàggul la moom léegi mun naa tant bu rëy de moom ci boppam kiiwul mais ne dafa am kenn ku mun a wax man de fekkee mu ko ndax du ma dem ci loolu waaye dafa ma wax ne gars yi saalihu yi dañuy wax ne waa ji lu toogee nii alors bon les belles dames de la Gambie ku ne da ngay mouchoir bu weex ñorag nag ku egg ci moom rek daal di pomp kanam bi ku laal sa ñàkk demal gànna mu ne nii rek xam nga loolu doy na waar loolu moom jarul sax inkaar ndax ku ne xamee loolu mais nag loolu laa ne day dem ba jeex non dem ba jeex parce que dëgg moomu nag yaa ngi day fecc moom fecc nii maanaam am na benn muxaddam moom dafa bàyyi mu ne law ba daari turaa bu ax daamita arsuq mu ne su ma doxoon ba gis fu bàyyi yonent bi dëgg tànkam ne bàyyee ko wax ne danaa fecc ba léegi mu ne donc bul fecc waaw ba tey xam nga nit ku bugg a fecc man damaa bëggoon vraiment fecc comme tumurankewul ci Sénégal am na ñuy fecc ba am ay milliards ba vraiment bu la fecc dayee noonu nga formé mbooloo pour fecc kenn du la wax dara mais bu ci dugal bàyyi nag bu ci dugal tariqa
mais yow regardez Youssou Ndour mais lii assez riche te moom gis naa feccam daanaka du tànkam sax du jóg day yëngatu naxay nii rek ah waaye nag bugg a bàyyi bugg a wax bàyyi bugg a wax fecc bugg koo lay parce que itam bàyyi way na wesar na mais ci dëgg-dëgg ñu bëri ci ñuy wax nag egguñ ci niveau analyser waxi bàyyi franchement parlant parce que bàyyi wax na ba mu demagul Makka ne su ma demoon ba kii lii ak Medina lii nagam su ma bokkoon ci ndaw yi mu ne fecc danaa fecc xam nga loolu ci balaaxa lu muy firi mooy buggut a fecc ndax lim mën yëpp moo gën a jafe fecc c'est ça c'est ça bon arqusu dahra kooku waxu balaaxa la alxuraan ci balaaxa dafa naan dara mu di ko néere léegi béjjini seytaane kenn mës a gis béjjini seytaane loolu affaire balaaxa rek la ba ñi ànd ak moom Màkka gis nañ ko feccut ah waaw ñu ànd ak moom kay balaaj ma Abdou waaw de boo te bëggoon fecc waaye nag man waxuma ne bëggoon fecc mais nag fecc bokkul ci fayda baay fekk bokkul ci sharia al muhammadiya waaw waaye nag comme neex nga fecc te man fecc yaakaar naa ne war naa neex parce que lim jaral gars yi ëpp na nag waa ji ah ñi ngi layaka lu nekk yu lu ne ñu ngi wuti ay lay ah xam xaajabulaay xam nga yàlla daf ko may fasaa te itam du tooñkat xaajabulaay dafa ne moom kenn mënut a aaye kenn su buggee tànn dara waaye dafa bëggoon taalibe bu bugg a sos dara ci fayda bi nga am honnêteté nga am nazaha mooy honnêteté wax ne man la